allo RG allo bro. waaw jàmbaar naka mu yaa ngi ci kaw. waaw ñu ngi ci live bi nii. ah na ngeen live nii. waaw dégg de. yëguma woon da ngay live man maa ngi doon vocal ci suba sax bi may woo jotoo ma. si ñu ngi direct nii yaa ngi en direct gars yi ñoo lay réclamer nee nañ foog RG ñoo wax leen information yu bees yi. information yi day gars yi day comme ñun ñëpp koy gis nii de. yaa ngi dégg. waaw. moom. li fi nekk. waaw acca yow RG ñëpp yow la ñuy déglu. voilà je disais que Sénégal moom fi mu toll nii ñëpp gis nañ ko quoi. waa ji day fee muuslu di teg ay xel mais li muy teg yëpp mënul wax parce que nit kese la du yàlla du yonent yaa ngi dégg. mënul teg xel ba nit ñi duñ xam li muy def c'est pas possible. yàlla rek moo mën a def te kenn du xam li muy def mais nit moom en tant que doomu aadama boo nekkee ci kaw suuf mënoo fee teg xel nit ba nit ñi duñ xam li ngay def. xam nga dañoo toog mu ni libéré na gars yi prisonniers politiques yeeg yëpp. waaw. ñëpp ni kon de saa waay léegi ba pare mu teg ci def tweet ni leen ànd naa ci li conseil constitutionnel wax am déet. waaw. y a des rumeurs sax ñu naan demain mardi peut-être dinañ génne maanaam datu élection yi. waaw. mais bon ba tey waxul beneen date parce que le 25 février la Sénégalais yi jàpp mais moom ba tey génnewul date bu ni le 25 benn confirmation bu ñu la date le 25 février dina am na ñu ne sax mënatul nekk. une nouvelle date rek moo fi mën a nekk. mais loolu yëpp nag li muy def nii di nax xelu askan bi naan dama bàyyi naa li ma conseil constitutionnel wax ànd naa ci loi bi ànd naa ci ligne annulation bi libéré naa prisonnier politique yi dafa am leneen lu mu ci laxas lu garaaw. moom ak généraux yi ñu ngi teg ay dil yu mag a mag ci kaw askan bi dafa am Sénégal lu fi amoon en 2022 2023 nit ñi fàtte nañ ko peut-être mais mu ngi ci dëkk bi jamono bi y a des armes qu'on avait achetées. am na ay armes yu mu jëndoon armes yooyu ba tey mu ngi biir Sénégal nit ñi fàtte nañ armes yi mais armes yooyu ça fait c'était 45 milliards la ko jëndee woon mais nit ñi ba tey defuñ ci enquête ni ana armes yi allo. arme yooyu ñoo ngi fi est-ce que yaa ngi may dégg Sonko am na lu mu leen waxoon nag yaa leen xoolaat vidéo yi li may wax ni nag moom du wax boobu mooy tax may waxu Sonko bi mais y a des sources de sûres yu wane ni y a quelque chose qui se prépare parce que Macky du def dara pour rien mais théorie du chaos boobu noonu mu ngi ci ba léegi théorie du chaos maanaam fexe gëmloo nit ñi maa ngi woote jàmm pousse naa élection yi nee nañ mu mënul nekk léegi dinaa ko delloo fa mu nekkoon maa ngi jéem a dialoguer libéré détenus yi libéré Sonko libéré Diomaye léegi man maa ngi tënku ci yoon bi parce que moom dafa am image am bu commencé woon a salte fan yii yëpp léegi du ko bëgg a seetal ci kanamu askan bi ak ci kanamu société internationale bi pour ñu saa waay de moom léegi bàyyi na lépp mu sedd mu ngi libéré nit ñi Sénégal léegi jàmm am na. manifestation yi léegi bàyyi nañ gars yi def manifestation pacifique kon donc jàmm am na mais ba tey parewul pour dem ndax la théorie du chaos boobu noonu lay bëgg a installer Sénégal ak armement yooyu ngeen doon dégg théorie du chaos mu ngi koy préparer biir Sénégal allo bro yaa ngi may dégg yow rek la ñuy déglu. waaw léegi théorie du chaos boobu nag léegi bu ñu xëy ñu ne kat y a des hommes maanaam ou bien y a des forces étrangères yow dugg ci réew mi xam leen ni moom la. ah bon. waaw y a des hommes ou des forces étrangères ou des forces occultes xamu nuñ koy tuddee mais ñu ngi préparer pour jéem a déstabiliser. moo tax mu libérer prisonnier pour tuumal nit Pastef encore wala Sonko. gis nga li ma lay wax nii
c'est des sources claires. moom fexe na ba fexe na ba mi ngi jéem a seetal deram ci kanamu àdduna bi. ñi voilà xam nga fan yëpp pour ñu ne waat prisonnier yooyu la kon moo taxaat réew mi nekkaat. voilà léegi xaar ma ñëw léegi prisonnier yooyu comme gars yi nee nañ naa la wax benn affaire tamit Sonko. waaw Sonko. waaw. gars yi dinañu ngi commencé bëgg a yàq deram ci lu yéeme nag ndax ku mel ni Khalifa Sall doomu xaraam ji ak ñoom Karim Wade doomu xaraam yooyu. waaw nee nañ Sonko instant yi day deal ak Macky Sall. ñoom loolu lañ bëgg a gëmloo Sénégalais yi. day deal ak Macky Sall te or que Sonko ba tey fa mu nekkoon fa la nekk bougéwul yota ñun on connaît bien la personne xam nañ kon muy Sonko bu baax a baax mais Macky Sall fi mu toll nii mook Moussa Fall ak ñoom ci il se prépare quelque chose de grave de sérieux de grave mooy théorie du chaos Sonko waxoon na leen ko théorie du chaos mooy woote naa jàmm gars yi ne ñoo bul pousse élection yi nangu naa mais dinaa chercher alibi ba pousse élection yi ba date bi du am at yi ñu jëm yëpp at yi ñu jëm xam nga 45 milliards d'armes xam nga loolu du caaxaan bro xam nga loolu ñaata kii la ñaata arme la loolu xam ngeen ko est-ce que. bari na de loolu kay du arme bu. loolu c'est toute une armée loolu c'est toute une armée laa wax avec des moyens sophistiqués léegi théorie du chaos bi li muy demee mooy dañuy toog jékki-jékki. des forces étrangères yu dugg ci dëkk bi comme Mali autant moom mooy xamb taal bi ba pare ni day fay taal bi est-ce que yaa ngi may dégg. Mali autant jihadistes ya fa nekkoon ña xamboon taal bi ñoo doon woote sapeur pompier te ñoom ñoo nekk ci suuf di xamb taal bi il finance les armes ba pare ni ñoom ñooy woote sapeur pompier est-ce que yaa ngi dégg Macky Sall rôle boobu la bëgg a def. woo ay force am yi jógee ci àll ba dikk di dugg ci dëkk bi ñu ne ñoom ñooy yor déstabiliser réew mi ba pare ni moom day woote jàmm kon nañ bàyyi mu yeggale def jàmm ci dëkk bi parce que élection yi ci dans ces conditions du mën a am. kon moom daal xam nga toogoon nañ fi. mu ngi ci dàq affaire bi ba léegi pareegul dem. yow sa waay bu leen defalee lii rek xam leen ni am na leen moom pare na lu yàgg li may wax nag moom fu leer ay source la maanaam moom. li muy def rek am na lu tax muy préparer loolu Moussa Fall Macky Sall ak quelques généraux yi nekk biir armée bi ñoom ñëpp ñu ngi ci game boobu pour am na benn réunion secrète bu amoon palais. waaw avant-hier ñëpp a koy wax actuellement réunion boobu. voilà léegi moom du parewul pour bàyyi Sénégal léegi nag. ñooñu bu ñu xasee ba commencé xam nga ñu mës nañ fi toog bi Antoine Diome nekkee ministre ñu jékki-jékki benn bus ñu ne dañ faa dugal ay cocktail molotov ay nit dee fa ñu ne ay lan lañ ñu ay terroriste lañ waxoon. waaw waa léegi ñu jiñ ko ñan lañ ko jiñ ñun. waa Pastef. voilà très bien léegi libéré na détenu politique yi léegi nee nañ les bandits sont dehors. gars yi ñi am na ci ñoom ay nitam ñoo xam ni genre maître El Hadji Diouf geeg yooyu ñooñu mos ñu ànd ak peuple bi ñooñu lu neex waaje rek lañuy dox léegi ñooñu dinañ jël ni waaw waxoon nañ ko bul bàyyi ñii bandi yi ñu bàyyi ñoo dugg ci dëkk bi commencé taal dëkk bi ñoo ngi ci dëkk bi léegi jaral na leen ñu rey quelques nit rey comme bis ba nam tàkkee woon ñu jiñ ko Sonko pour wane ni ñoom dëgg-dëgg kaaw mu ngi ci dëkk bi ñoom ñoo reyoon boo gaa yooyu ci bis ba yónni seeni nit seeni nerve ñu dugg foofu lakk bis bi ñu ni waa Sonko yi ñoo lakk bis bi léegi ñooñu dinañ leen indi jox leen xam nga bii paa du doon bu ndaw bii paa loolu mu ngi koy préparer lu war a diire ay ñetti at ci kanam wala juróomi at ci kanam xam nga jihadisu Mali bi ñaata at la diire dama la koy laaj. plus de 10 ans kay. voilà léegi loolu nag si 45 milliards d'armement yooyu c'est toute une armée boo xamante si ni dañuy déstabiliser mettre le chaos dans le pays ba adduna bi yëpp naan waa Sénégal de fi mu toll nii gars yi dugg nañ fa jaxasoo na Sénégal bi ñu xamoon ci stabilité Sénégal bi ñu xamoon ci jàmm Sénégal bi ñu xamoon ci ay nangam léegi jihadistes yi song nañ ko mu ni leen voilà Macky Sall dina génn leen voilà li ma leen doon wax mi ngi nii parce que réew mi waxoon naa leen bis boo leen toogee
jéemoo leen teg dialogue ñu dialogue y a d'autres forces yoo xam ne préparé nañ ñoom dinañ ñëw fii jaxase dëkk bi léegi nag ñoom arme yooyu ñoo ko dencoon Fuuta arme yooyu ça va servir léegi gis nga armée bi am na ay presque ay quelques soldats yu deewoon ci géej gi temps yële ñu ni dafa am benn patrouille buñ doon def xaw ma seen bato bi kii wax fa ay wax yu amul bopp amul genn ñooñ dañoo lap et tout ñan ñoo leen rey ñoom la voilà ñoom ñoo rey ñooñu nag noonu da cee am ñoo xamante si nii gis nga armée renseignement yi ñuy am bokkuñu ak renseignement civil yi wala renseignement police bokkul armée yeneen renseignement la ñuy am ñooñu c'était des patriotes yoo nga xam ne pare woon nañ pour ne lii du fi amee mais ñooñu tey jii nii ñu mel ni ñoom lañuy indil force yooyu ñuy indi étranger yooyu ñooy jàmmaarloog armée patriote bi nga xam ne ñoom seen réew lañ fi nekkal mu doon benn déstabilisation bu garaaw ñu ni dëkk bi tàkk na ndax Sénégal waxoon nañ leen dañ toog jàmm waxtaan mais defuñu ko xeex bi commencé na ba finalement léegi Macky day toog pour calmer le jeu woo CEDEAO ña fa nekk ay complice am lañ ñëpp ay complice am lañ pour ñëw ni dañuy fay safara bi tàkk Sénégal mais safara boobu ñoom ñoo ko xam lu ci suuf ba pare ñoo ko taal ba pare ni dañ koy fay pour nelawloo adduna beeg askan bi ni jàmm amul ci réew la théorie du chaos boobu lay préparé jamono bii nii réunion secrète ba ci yooyu lañ doon toog di débat maanaam la théorie du chaos xam nga keroog dama fay dugg ni la Macky Sall dafa am drogue yu mu war a libéré ba pare mais drogue boobu loolu lu ndaw la ci li ko tax a bëggul dem élection ba léegi sa affaire drogue bi jox nañ ma ci ay tur yu wóor nañ prochaine live dinaa balancer tur yi voilà drogue boobu benn point la ci li tax bëggul élection am mais yeneen i point yu ko gën a ñorang ci biir burul drogue ba rek ak yeneen ba ci pétrole bi mu bëgg a lekk xaalis bi lépp ak affaire yu bari ak ñoom seen dossier yi nga xamante ni CPI moo ko téye CPI Cour pénale internationale ñu ngi téye booy ñu rey ci manifestation yi ak anam yi ñu leen reyee ak yëpp gars yi ñu ngi leen di xaar ci enquête te am na benn avocat Ousmane Sonko boo xam ni français la tur bi Juan Branco kii voilà mu ngi leen di xaar CPI moom instant yi Macky la jonkoonu de ko xaar tak pelante yaa ngi naaw biir CPI pour Macky ñu jugé ko comme ñu doon jugé ñoom Hissène Habré ñooñu ñu jugé ko crime bi mu def ci askanu Sénégal parce que li mu fi def ni yëpp ça ne restera pas impuni loolu faaw ñu topp ko ci àdduna bi après yooyu yëpp nag moo ko gën a tax mu pousse bëggul élection am léegi nag ak ma lay limal drogue yeeg yooyu yëpp léegi nag loolu lii c'était prémédité armement yi c'était prémédité dans le cas échéant boo ñu demee ba réew mi mënatul am fu mu porte de sortie mu créer la théorie du chaos Sonko waxoon na ko ci benn live am dinañ dégluwaat yooyu la théorie du chaos boo xamante si ni day ñëw ñu ne dëkk bi dañ moom fi mu toll nii ay forces occultes ay forces étrangères ñoo fi dugg ba finalement affaire bi Mali la jóge ñëw na dal ci Sénégal parce que Sénégal temps yëpp dafa déstabiliser wu manifestation suba manifestation guddi ci la Samba boy përëxloo dugg dañu leen rey ay innocents yoo xam te ñoo nekku ci pour wane ni vraiment le chaos existe su ko defee nag médias yi commencé léegi Sénégal moom affaire yi c'est fini gars yi dugg nañ fa donc élection kenn mënu ko organiser dans ces conditions boobu nag théorie du complot boobu noonu ak théorie du chaos boobu am na leneen tamit beneen plan bu ci nekkat mooy bu ñu demee ba moom mu xam ni kat chaos bi régné na ci réew mi carrément élection dootu fi amati moom pare na pour sax génn wut porte de sortie nank daw est-ce que yaa ngi may dégg bu baax bu dawee jox gaa yi ñu téye réew mi gis nga am na benn kiyam bu nekk palais mu tuddati
may sa télé xam nga je ne pense pas quoi pour yooyu may sa télé gars yu bari ñu ngi pale ñoo xamante ni ci dil bi muy def nii bu ñu demee ba réew mi jaxasoo ba tàkk ñooñu ñu gérer pouvoir wane ni voilà léegi kat bon comme situation bi mënatuñ ko téye léegi armée bi jël na réew mi donc Macky Sall day ñëw def faux coup d'état xam nga yeneen doon wax faux coup d'état faux coup d'état boobu junjuñ na leen ko keroog France 24 est-ce que yaa ngi may dégg bu baax dañu leen bis boo leen toogul ñu waxtaan am na ay force yow yu préparé wu pour jël réew mi mooy armée bi quoi ça veut dire. waaw léegi faux coup d'état boobu porte de sortie la moom pour kenn bañ koo topp parce que xam na ni nii Bassirou Diomaye Faye buñ demoon 25 février mu gagné wala Sonko noonu wala keneen gagné mën nañ koo topp comme niñ doon toppee ñoom Karim Wade ak plainte CPI Juan Branco yi ñoo ngi koy xaar et tout kon loolu dañ koy mën a topp légalement ci jàmm ak salaam teew mais léegi bu fekkee da nguur gi nag ay complice am ñoo ko téye faux coup d'état la ay complice am ñoo téye nguur gi kon boobaa dina am sorte de porte yi boo xam ni kenn du ko topp déglul bu baax li ma lay expliquer maanaam bu ñu organiser ba teg ay dil ba réew mi am kaaw dëgg bañ a jihadiste yeeg yooyu ñoo fa dugg jaxase te ñoom ñoo financé loolu dof-doflu ba taal Sénégal léegi def doflu après nag nii man léegi xam naa ne situation incontrôlable léegi xëy suba benn militaire boo xam ni day fàqee ca àll ba dikk taxaw ni man léegi ñooy assurer intérim bi parce que président bi dans ces conditions mandaam jeex na depuis lors mandaam ba mu jeexee it élection mënu fee am coow bi bari na ci dëkk bi jihadiste yaa ngi ci dëkk bi kon léegi armée bi day téye gérer intérim boobu mën naa durer 5 ans yaa ngi dégg bu baax gérer intérim boobu mën naa durer juróomi at yoo xam ni Sénégal lay mujj mel ni faux coup d'état ba nekk ca Gabon xam nañ ni président ba dañ ko faa jëlee mais ñoo ko fa jëlee ak moom yëpp ay dilkat la ñoo ko fa jëlee ak président ba fa nekkoon ñoo yem fii kiif pour nelawal askan bala wan ni leen ni waa ki ngeen bañoon président bi ngeen bañoon bi askan bi bañoon yëpp armée bi ñëw def na liggéeyam jël na ko xam nga ñëpp naan ana armée Sénégal fu ñu nekk nañ réagir ñoom dañuy fecc rek ñoom dañuy lëmbal rek lañ fi nekkee mais xam nañ ni le premier ennemi bu peuple bi mooy président bi fa nekk président sortant mooy ennemi numéro 1 peuple bi parce que peuple bi bëggatuñ ko dañoo bëgg mu dem donc le faux coup d'état s'installe faux coup d'état boo xam ne moom ñoom dañuy ñëw rek ñu voilà moom moo jaxase dëkk bi ba jihadiste yi jóge fi ba di jihadiste yi installé fi léegi nañ ñëw gérer suñu pouvoir pour indi jàmm ci dëkk bi comme moom mandaam sax jeexoon na donc il n'est plus président donc ñun ñooy gérer intérim bi ba jàmm am parce que élection mënul am ñun ñu ngi nii di xool armée baa ngi xool nu mu rayee jihadiste yi nu mu leen génnee dëkk bi nu mu dàqee jihadiste yi ci biir réew mi kon donc élection mënul am te président bi jeexal na mandaam kon ñoom ñooy toog pour gérer crise bi si yaa ngi dégg porte de sortie day leer na boobu bu baax a baax léegi moom day dem tëdd fekk ñooñu fa nekk moom ay nitam lañ ñoom armée boobu buñ toogee di gérer seen pouvoir pendant juróomi at kan moo naan leen non kaa leen organiser élection moo tax ay Amadou Ba yi ngay dégg ak ay Mambo ak candidat yi ngay dégg Macky Sall bi mu ci kenn doomu xaraam la rëccal boppam rëccal njabootam rëccal ay ñoñam jaral na ko lii yàlla suñu borom moo ëpp doole lépp luy dox te yàlla lu muy bind na ko bu yàgg Macky Sall lay dem yoonam te kenn du fi benn dilam yi yëpp day échec ndax fii lu mu fiy def rek wax naa la ko sànq damay soog a dugg loo fiy def nit ñi dañ ko xam yàlla rek ay def te nit du xam mais nit mënul def dara teg ay dilam ba yaakaar ne moom rëcc na te nit ñi dañ koy yëg te moom dafa dof des fois day wax bu dugal boppam parce que wax na ko fii France 24 loolu mooy maa ngi préparé opinion internationale bi lii mi ngi waaj a ñëw mooy boo naa leen dialogue buñ bañee ñëw ci dialogue bi mooy ñoom dinañ jël si pouvoir bi y a d'autres forces qui sont organisées bon loolu la wax buñ bañee jëm dialogue am na force yoo xam ne organisé wuñ pour jël pouvoir bi kon loolu leer na. waaw man du samay wax. de. waaw. loolu moo lay jox confirmation lii ma lay wax kon moom mi ngi préparé xelu àdduna bi ni leen woote naa dialogue dinañ bañ suñ bañee am na ñeneen ñuy def liggéey bi ñooñ di def liggéey bi nag mook ñoo ma far.
léegi ñun mais pour réussir loolu il faut que kaawoo am ba pare si yaa ngi dégg pour mu réussir loolu faaw kaawoo nag ni muy amee mooy dinañ indi benn force étrangère boo xamante si nii dinañ armé wu jusqu'aux dents arme yooyu ñoo ko jënd ñoom ñoo leen financé pour ñu jaxase wane ni kaawoo am na moom tamit dina nangu ni waa man sax sama mandat jeex na et tout gars yi bon waaw mooy loolu mais bàyyil ma gérer crise bi ko defee askan bi boobaa dañ naan ko non doo fi gérer crise bi dama sa yoon ñun bëggatuñ la bu askan wi tàngalee dëgg nii ko non donte crise am na ci dëkk bi mais da ngay dem moom mooy ñoo dañuy ñëw def faux coup d'état bi pour wane ni moom daa bañoon dem mais gars yi ko fi jële or ko du dëgg parce que looloo xew feneen ak feneen Gabon loolo fa du question ci loolu lañ basé wu mais y a des sources sûres xam nga bind naa la message bi kañ laa la ko bindoon bi xam nga tey suba laa la bind la une information grave far nga woo ma fekk mu ma génn lii nag sénégalais yi duñ ko nangu yàlla sax moo ëpp doole lépp te yàlla dina ko fi jëlee dina wàcc xeex du am bal du tàkk sagar du xeeñ armée ya fa mu nekk dinañ ko loqati ji génne ko ci jàmm moom ñu juge ko CPI tëj ko nangu alal ji mu yor jàmm ni ñooy il va dégager waaw léegi ñun ñu ngi koy xaar puisque information bi sénégalais yi dégg nañ ko parce que man Macky Sall bu muy libéré nii di def ay affaire dama ne c'est bizarre en fait Macky Sall même moment bu muy waaj a jàpp Ousmane Sonko dafa génnee barricade yi ci këram sénégalais yëpp di jubilé Sonko libre na Sonko libre na Sonko libre na xaw ma 2 jours la ci teg xaw ma 3 jours mu ne ko kirtim jàpp ko yóbbu ko kaso. loolu lépp lu muy def moom la lay jox yow waxoon nga ko fii nee woon nga Macky Sall à chaque fois bëggee dara day désarmer d'abord population. day désarmer population moment bu population yi nekk ci euphorie ak jubilé moment boobu lay dóor ku woom. instant am na léegi instant bi. voilà instant bi lépp lu Sénégalais lañuy wax wax dëgg yàlla justice dëkkay mujj fi mu toll nii yàlla du nit pexe yi Macky Sall doon def yëpp jeex na fi mu toll nii conseil constitutionnel nee nañ ko mënatoo bokk conseil constitutionnel ñoom dañoo Macky Sall bu leen nooyi duñ nooyi conseil constitutionnel boobu nit ñi di bàkkoo naan waaye conseil constitutionnel nee nañ ko mënut a nekk loolu gars yi dañ xalaat tuuti nañ utiliser seen moyen tuuti conseil constitutionnel boobu ay ordre lay demee ba tey ordre Macky Sall lay demee ñooñu li ñuy def ni yëpp ci ay ordre ay ndigali Macky Sall la léegi génne na ñooñu détenu mais détenu yow avant ñu leen di génne ak et tout maa ngi la ko doon expliquer avant tout mooy la Macky Sall pense à libérer Ousmane Sonko et Diomaye et tous les détenus politiques waxoon naa la ko fi avant mu koy def ba bind la ko message ci suuf teguñu ci 48 heures mu commencé gis nga lii ma lay wax nag bu leen ko oyofalee du kenn ku leen koy waxaat man wax naa leen ko nee naa leen bis boo leen dof loowee. léegi RG am na ko poser question bu am solo jatu nee na léegi RG lan mooy solution bi. solution bi moom benn affaire la Sénégal moom Sonko waxoon na leen solution bi bu leen ma poser question Sonko ñàgg leen wax solution bi bëgg bëre bañ bëre. bëgg xeex bañ xeex xam nga lan mooy benn solution lañ fi am bro te yow yàgg nga ko wax vous avez déjà la réponse mooy fexe ba le 2 avril Macky Sall du fi toog mooy ñu génn ni ko yow amul temps buñ lay mayeti c'est fini faut que tu dégages gars yi xeex biñ commencé woon maanaam mooy la bi mu joxee jour defee déclaration ni pousse naa élection yi waa assemblée nationale def seen kii ni waa élection yi pousse nañ ko le 15 décembre gars yi commencé manifester rythme boobu buñ ko continuer force par A ou par B dootul am temps di teg ay plan benn par benn yi muy def loolu rek ay solution bi amatul temps buñ koy mayaat parce que nii moom fexe na ba gañee xelu Sénégalais yi ni maa ngi woote jàmm libéré naa détenu yi ci fan yi di ñëw Sonko dina génn fan yi di ñëw Diomaye dina génn ak leader yi ma jàppoon yëpp dinañ génn prisonniers yi ndawaan yi ñëpp génn nañ donc maa ngi woote dialogue ñëw leen ñu waxtaan dialogue boobu xam nga ñaata temps lay durer. fekk li muy doxal mu ngi koy doxal yow dialogue yi fi jaaroon ñaata weer la durer dama la koy laaj. 6 mois. voilà dialogue bi du durer une semaine. une semaine. dialogue lay durer ay 6 mois. waaw. léegi 6 mois yooyu bala moo jeex ñu naan ñu ngi waxtaan Sonko génn na Bassirou Diomaye génn na
gars yi yeneen détenus yi génn nañ léegi ñu ngi waxtaan ci suuf pour trouver solution 6 mois yooyu bala muy écoulé fekk na gars yooyu def nañ seen liggéey commencé nañoo taal dëkk bi information yi di tombé de gauche à droite ñu naan bërki démb bu Tamba ay forces yu étranger ñoo fa dugg rey fa 6 personnes ñu toogaan ñu Bakel keroog Matam keroog Saint-Louis keroog ñu ne réew mi nag mi ngi commencé jaxasoo nañ xool li ñuy def mu ni y a des forces étrangères yu qui sont installées au Sénégal donc finalement lii lañ doon waxtaane bëgguñu woon réew mi dugg ci kii parce que xeex ak manifestation li lay indi ci dëkk day indi ay coow fexe ba fen ba ni léegi nañ xaaragum àndatana ñu fay coow li bu ñuy fayee coow li ba pare ñu soog a waxtaan ci élection yi léegi lépp dañ koy suspendre état d'urgence mooy am. comme kii lu ko waxee suspendre nañ ko. ku ko wax mu ne dooméram bi dafa war a tenir Natouche Assine nee na waa ji dañ ko war a imposer mu organiser gaaw élection yi loolu mooy dégg de Natouche. loolay solution amul beneen solution mooy nit ñi xeex biñ commencé woon mooy semaine yële passé fan yi ñu génnoon mooy dañ doon taxawoon force élection par force aar sunu élection boobu moo war a continuer candidat yi ñu validé woon ba teg leen dañuy dem élection par A ou par B. amul ay damaa ngi jolog Sonko day libre rek yooyu yëpp pour yàq deru Sonko la maanaam Sonko prisonniers yi génn nañ yu booy ndaw ndawaan yi libéré nañ leen te libéré nañ leaders yi libéré nañ Diomaye libéré nañ Sonko donc dialogue bi tàmbali na ay opposants naafeq yu dëkk ci dëkk bi ay faux opposants yu solo ay bukki yu solo deru bëy ñoo fi nekk dañuy dem di jéem a wane ni ñoom ñu ngi bokk ci dialogue bi donte Sonko buñ ko génnee te waxul ni damay dem sax bañ ni demoo ci dialogue bi moom ñoom dinañ dem assister ni dialogue force dina pour mën a rey temps pour loolu ñuy installé dil yi ñuy installé plan yi ñuy installé mën a étalé wu ndax fii ak 25 février xam nga ni dil boobu xaju fi dilu ay gars yi jara di si tasaaroo di taal ay armes xaju fi mais bis boo leen juumee ba may ko ba romb 25 février élection amul bañ ñi commencé nañoo teg toog autour d'une table di waxtaanee ay dialogue muy jël 1 mois 2 mois 3 mois di dem may leen maa leen ko wax di ngeen jékki-jékki ñu naan gars yi fee rey nañ fa 10 personnes ak barki dem juróomi néew lañ forfale di filmer ay image ñoo koy photo ay site yoo xam ne site yoo xam ne ci ñoom lañ bokk seeni sale boulot la ñuy def ay site boobu daan génne Ousmane Sonko xaw ma lan TV doomu xaraam yooyu ñooy ñëw jaaru leeral doomu xaraam yooyu non am na beneen jigéen beneen xale bu jigéen turu jigéen bu nekkoon benn site internet bu daan filmer Sonko tu te rappelles bien xam nga lan TV xam nga Anita xaw ma genre tur yooyu jarul sax di tudd turu xaj yooyu noonu fi doomee xaraam yooyu ñooy commencé génne ay vrai image xam nga am na benn manifestation bi passé am na benn nervi bu ñu wane muy dóor ay bal muy sox ay bal bi passé yu mujj yi rek waaw mais ñoom filmé ñoo ko tey filmé ko génne ko ñoom ñoo ko tey filmé ko génne ko pour wane ni booy daw leen manifeste nervi yaa ngi ci mbedd mi pour tiitloo leen la pour wane ni gaa yaa ngi ci mbedd mi boo leen génne dañ leen rey bu leen génn manifester gaa yaa ngi tiire ay bal te lii nag bu koy def naa la wax bro Sénégal sera privé de internet Sénégal sera privé de internet pour mën a dugal ci xelu nit ñi dëgg le chaos est là. D'accord. Couvre-feu 20h ñëpp tëddi. D'accord. Léegi nag c'est à vous de décider le peuple sénégalais maanaam c'est pas le moment de relâcher man loolu rek a ma métti ñu toll ñëpp a ngi jibale naan waaw mu ngi bàyyi prisonniers jàmm lañu woote mais yéen dialogue lañu woote dañ dem waxtaani mais boo leen demee waxtaani weer ya muy jël di ngeen ko réccu loolu maa ngi bañ a nag téye ligne bi balaa 1h du matin jot mu ngi guddi li fi nekk yëpp xaju fi pour man defoo live quoi. Très bien non voilà. RG voilà RG leeral nga loo xamante ni waa ji ñun ñëpp ñu ngi ci ay équation qu'est-ce qu'il prépare loolu nekk na question boo xamante ni chaque Sénégalais bu ko xam mu ngi toog di naan waa ji lan lay pare waa ji lan lay pare woo leen Macky Sall ngeen ni ko arme yi ça quoi lan lay servir ana arme yi lan la war a servir quoi arme yi réception bi du armée sénégalaise bi yoon duñu bett loolu bi yoon puisque am nañ information bi à l'avance yaakaar naa bi yoon duñu bett Sénégalais préparé wu leen waaw ba pare ñu ngi bëgg a yàq deru Sonko parce que dañ naan Sonko daa accepté dialogue Sonko dafa génn ndax dafa dialogué dina ko libérer par force nii voilà Sonko dafa dialogué ba libéré dafa waxtaan ci suuf ba libéré wu léegi buñ ne dialogue bi tàmbali na gaa yaa ngi dem palais pour dialoguer Sonko bu demul sax ñeneen opposant na fiq yi nañ dem
pour wane ni ñoom ñu ngi dialogue kon may Macky Sall fit bu muy toogaatee ci réew mi romb date élection yi di toogaat naan day jël temps di dialogue ay 6 mois ci kanam loolu li fi nekk yëpp mënuma ko dóor. jaajëf maa ngi leen di bàyyi bu live amaatee rek ma jéem leen a jox. incha allah suba sax itam ñu dugaat bu ñu waaw bu soobee yàlla jaajëf waay. jërëjëf voilà RG nag le combat n'est pas fini les gars le combat n'est pas fini man waa ji fan yëpp maa ngi toog di xaar lan mooy plan bi en fait parce que man Macky Sall bi kak fay laay jël di ko étudier bàyyi na ok gars yaa ngi jubilé pour jubilé bi gën a àgg dina libérer peut-être Sonko lundi gars yi gën a nekk ci euphorie bi gën a désarmé wu parce que bu libérer lundi Sonko gars yi dañuy gën a désarmé wu libérer gars yi mais prépare quelque chose libérer Diomaye gars yi gën a désarmé wu am na lu ñuy préparé lu garaaw dernier coup bi la ñuy préparé contre le peuple te RG li mu wax nii na ku nekk sur ses gardes na ngeen préparé wu gars na ngeen préparé wu allo asalaamaaleykum. waaleykum salaam père allo père. allo. waa père ñu ngi lay déglu bismillah allo père. waaw kay. waa acca bismillah ñu bàyyi la nga tëj ko bismillah